moo di ñànk faramaare mu tëdd feebar ñu ci bëri gëj koo gis loolu dañ ko gisee man bokk ak samay morom ci bébé Eva lañ ko gisee bébé Eva moo ko dugal ci TikTokam ñu bëri gis ko commencé koo yërëm di partager vidéo yi ba mu am ay coow yu bëri di ci judduwaat Dakar Buzz dem fa tamit def social am comme ni ñu koy defee ci yenn maladies yi ñu gis ne ñii ne feebar bi am na ci foo xam ne parti yoo xam ne waru ko woon a génne bi nga gisee parti bi nga xam ne Dakar Buzz génne nañ ko lan la def parti bi moo damaa choqué maa am lu ma métti parce que damaa xam ne ñooñu noonu ko filmé bu doon seen yaay duñ ko filmé billaahi bu doon seen yaay moo tëddee noonu feebar noonu ñu ko filmé waa Dakar Buzz googu bu doon seen yaay moo feebaree noonu duñ ko filmé noonu mais lu baax rek lañ doon def mais lu baax mais am dafa am noo koy jëlee nit ki buy tuur ndox wala muy def leneen ak leneen waru koo filmé mën ngaa bàyyi ba mu xaw a tane nga yëkkati ko tuuti di ko laaj muy wax mais pas mu tëdd di feebar di saw di téye ginnaawam mu koy filmé mu nekk image bi ñaaw image bi salte parce que loolu day dem ba ëllëg ay doomam ak ay sëriñ dañ koy gis parce que lu ci xas a dugg di bañ internet la si loolu dafa doon lu ñaaw lu ñu koo def waaw dañ koy ñaanal rek yaa doom moomu noonu fu mu tëdd suñu borom yëkkati ko mu delluwaat ci ay activité loolu lañ koy ñaanal mais tamit ñu gis ay polémique ku ci mel ni bébé Eva ak ki nga xam ne moo di tiktokeur bi nga xam ne engagé ñoo boole woon def seen association ngir ketal ko ñu ne dañ koo ketal ba am li nga xam ne moo di 8 millions Adama moo jógee fële génn ne bébé Eva dafa bëgg a sàcc xaalis bi na ko génne parce que nee na joxewul 8 millions yi ci bëri ay polémique bi ci daw waaw booy boobu noonu moom moo war a yem nag voilà bébé Eva boobu moo war a yem mais moom ñu bëri ci moom lañ gisee image yi parce que nit c'est parce que doomu aadama gis nga nit boo koy dimbali man damaa gëm ni doomu aadama boo koy dimbali te yàlla rek tax dëgg la bu ko dimbali ngir leneen ak leneen yow tey ñëw nga kii dafa tëdd feebar yaa ngi ñëw filmé ko dimbali ko joxe nga ba téeméeri junni nit ñi yëpp nañ la xaalis lu ñu wut si ay banque xaalis ku feebar sécurité ñu wut si ay banque est-ce que moom bëgg woon compte am yéeg sécurité banque am sécurité la ban sécurité mais pour xaalis bi nekk xaalis bu xas a jaar si wéeb rek sécurité la mais bu xas a jaar si wéeb bu mu jëlee téléphone am wala dara nag fan la koy jotaat bu jëlee lan téléphone am yow wéeb nañ la xaalis récupérer la xaalis bu ñu la wéeb nga dem joxe bul xaar dara wala nga wéefaat maire bi dañ la wéef Eva dane woon day maye 5 jours pour dajale xaalis bi boobu li gars yi wax daa bëggoon na leen jaa xaalis bi boobu li gars yi wax moo fi ne daa bëggoon na leen jaa xaalis bi rek du ko bëggoon def la ko bëggoon na leen jaa daa bëggoon a dóor xaalis ko feebar lu muy ci ay banque nit ku feebar ñuy jox la yow nit moo la wéef yow xaalis bi jaar ci wéef lu muy dem ci banque wéef rek sécurité la xaalis bi jaar ci wéef lu muy wut ci ay banque dëgg la wala moom daa bëggoon compte bancaire mi yéeg bu ëllëgee buy voyagé ñu ne booy bi doon la dugal fii xaalisam compte am bi amoon na xaalis compte bi am na doole moom loolu la bëggoon ko mais lu baax la doon def waaye ban lu baax xam nga Sénégal def lu baax dafa métti non Sénégal def lu baax dafa def mais dama ne la wax bu dof noppee koy dégg loo war a wér gis nga nit bu ñu la wéefee xaalis xaalis loo xam ne di ko yóbbu ci ay banque xaalis bu ñu la wéefee lu muy wut ci ay banque sécurité ban c'est compte wéef rek sécurité la loo tax ñu jox la compte wéef bi bu njëkk xaalis daa wax a defee xaalis wéef amutoon bi mais bëgg sécurité moo tax ñu indi la wéef waaw léegi jël na xaalis bi yóbbu na ko sécurité ban c'est compte wéef rek sécurité la loo tax ñu jox la compte wéef bi bu njëkk xaalis daa wax a defee xaalis wéef amutoon bi mais bëgg sécurité moo tax ñu indi la wéef waaw léegi jël na xaalis bi yóbbu na ko jébbal na ko borom. waaw 8 millions yi teg nañ ko ci table. waaw wéy la maa dañ koy ñaanal yàlla mu jàmm ak salaam bébé Eva moomu ñu koy ñaanal yàlla jàmm ak salaam comme que delloo na xaalis bi dootul ci dara. mais man maa musu koo jël. waaw dama ni la xam nga tey nit ki mën nañ la jox xaalis nga jël 8 millions yóbbu banque lu muy wax ëllëgee boo bëggee voyage bu ñu xoolee sa compte banque naan kii compte banque am na doole. parce que mi ngi dugal nangam ci xaalis moo tax damaa yaakaaroon daa bëggoon promo bëgg benn promo pour compte bi yéeg am doole pour ëllëgee buy voyager ak yooyu gars yi mën a xool ci compte bancaire am. war nañ koo mën a may loolu. waaw mais loo xam naa loolu la ci bëggoon mais comme que delloo na xaalis bi nag waaw nice naam jàmm rek. mais tamit rôle bi nga xam ne bébé Eva def na ko est-ce que tey Niankou Faramareen warul woon taxaw njëkk da koo def. mais man damaa yaakaar ni Niankou dafa bokk nit ñi nga xamante si ni bu ñuy def duñu xool caméra bu tàkk duñu xool ku leen tàllal ay caméra bi King Saliou di joxe moom Niankou ñoo toog. waaw bàyyi ma nga ne ma King Saliou xaalisu carte kat yooyu daa mën a faj kenn. King Saliou joxe na 2 millions. bàyyi ma xaalisu carte kat yooyu daa mën a faj kenn nga ne ma xaalis nangam ak sàngam. xaalis yooyu du xaalis bu ñuy liggéey xaalisu carte la. xaalis day naaw man maay wax ban wës man damaa yàgg carte. King Saliou joxe 2 millions. na bu bare dina xam. mais Ndongo Ndiaye. yow King Saliou joxe 2 millions. déggoo ma xaalisu carte la man wës maay wax man ku mu neex nga siisu ku mu neex nga mer ku mer faalewu ma la xaalisu carte la xaalisu carte barkewul xaalisu carte day naaw barki Serigne Bamba
man sama benn booy jàpp ne 6 millions tabaxu ci kër amu ci daal amu ci oto. seedo yàlla. xaalisu carte day naaw xaalisu carte mënul faj ko feebar. dañu waxante dëgg te yàlla tax. man ku mer ak ku siisoo ak yaa xam King Saliou ak Demba Saliou laa yemalee man faalewu ma nit laa la wax mais xaalisu carte laa la wax barkewul. kon d'accord mënul faj nit. d'accord xaalisu bi King Saliou joxe mënuñ cee fajee yàndoo. waaye dafa d'accord ma parce que xaalisu carte la xaalisu carte mënul faj doomu aadama xaalisu carte day naaw barki alxuraanu karim du taxaw ñi xam ñi carte carte yëpp xam nañ li may wax xaalisu carte fi mu lay def xaalisu carte fi mu lay def bu taxaw barkewul. mais moom nee na da koo dégg xolam tooy mu ne da yëkkati lim am xolam tooy yow daal di koy jox yow téeméer bi nga liggéey. waaw boo ko joxoon yaadoo bu ñu ko ci fajee mën na wér. envoyé naa li ma am. barke Serigne Bamba Mbacke man fu ñu ko joxoon téeméer nga xam ne maa ko ñaq liggéey ko mu metti ba ñëw jox ko yaadoo day barke mais xaalisu carte barke wu baaxul. mais ñëwal ci kii bi nga wax ne ñànku moom dafa bëgg a def ci fësul mais ñànku bi kii toogee bu King Saliou toogee moom mi ngi toog te ci caméra yi lañ leen dugal dugg kii. ñànku bu King Saliou di jàppale ku ñu tuddati sax yaadoo mënu koo wax bu ko jàpp parce que xaalisam la yor di dimbali waate rek ñànku position boobu lay taxawee man su ma ñëw yor samay ñëw ne yaadoo lay jàppale de pour mu feebar pour mu jóg ne ñànku nañ dem nga woon ma kër ñoom yaadoo ñànku du mu sañ a bañ parce que day xam ne lu baax laay def mais man wës man dama leen a man daa wax man xaalisu carte barkewul man damaa tax ba tas xaalisu carte barke xaalis da nga ko yor mu ne fiw naaw day naaw xaalisu carte day naaw. est-ce que tey rôle bi bébé Eva def ba ci ñu ci bëri di ko critiquer man dama koy féliciter d'abord est-ce que tey ñànk war doon def loolu teel a génn ci réseaux sociaux yi daal di def vidéo woo Maria Yacine première position woo keneen ak keneen woo Pape Diouf woo monsieur le président Diomaye Faye woo monsieur le ministre. mais ku leen wax ne ku leen bébé Eva li mu def yow waaw parce que bébé Eva moo ñëw daa filmé noonu ba toog comprendre nga ne daa filmé wax yaadoo nangam ak nangam ñu kenn fa seen i jooy moom tike law bi ne dañoo jooy noonu ba pompi seen i rankoñ mel na ku tim ku dee di jooy yooyu moo rafetul ñànku mooy genre nit ñi nga xamante ne bu ñuy def lu baax bëgguñu ku leen tàllal caméra barke alxuraanu karim avant bébé Eva mi man leer na ni ma ñànku mu ngi ci doon dox ay tànk jéem gisuñu ko de waaw man parce que kenn filmé wu ko parce que bëgguñ ko filmé mais yooyu ñoom ñu doon def moo rafetul ay filmé kee ñoom ñu ne fa moom tike law bi di jooy nangam sangam dama koo yërëm nangam sangam man soo ma def naa la yëpp bu leen filmé ci bu doon si barke alxuraan bu doon sama kenn du ko filmé noonu kuy def dafa te yàlla tax ñànku leer na mais avant bébé Eva ñànku doon na dox ay tànk jéego pour yaa doo jóg parce que élément am la ñànku soxoreewul noonu waneewul noonu. mais lan mooy problème bébé Eva ñànku tey dafa mel ni seen coow dafa judd seen diggante ba kenn ku ne di xëcc ci sa morom. ñoo xaw bu yàlla xaw ma lu mu def daan nañ ànd liggéeyatuñ xaw. mais boo gërëmee ñànku war ngaa sant bébé Eva. mais bébé Eva li mu def dama koy sant di ko gërëm parce que bëri na ñoo xam ne tamit moo tax ñu gis ko. ci moom lañ ko gisee. maa ngi ci man. waaw ci moom lañ ko gisee. yaa ngi dégg ñu waa Dakar Buzz def nañ ci ay tànk jéego ñoom Fadel ñoom ñëpp da leen di sant di leen gërëm mais dama ne ñànku laa wax dafa nekk genre nit yoo xamante ne bu ñuy def dara bëgguñu ku ko yëg bëgguñu bu ñuy def dara bëgguñu nit naan leen def ngeen nangam ak nangam ak nangam ak nangam Modou Lo mi bu ñuy dem di seeti Lac de Guiers ca kaso ba di def si xew ay teraanga est-ce que am nag ay caméra naan leen kaay filmé ma Modou Lo ñaata sinapeur la am ci ay boy yu koy sinap bu ko neexoon bu leen woonee ñëw leen est-ce que woon na kenn daa demal boppam dem def la muy def Lac de Guiers moo génn wax bu dul Lac de Guiers kenn du ko yëg waaw ñànku nag genre yooyu la bu ñuy def dañuy def te yàlla tax bëgguñu ku leen xamal. King Saliou ne tàng caméra yi tàpp du jox. waaw doomu bàyyi ba bàyyi ma xaalisu carte yooyu xaalis yooyu baaxul billaahi man soxoruma. waaw soxoruma mais xaalis bu mu gañe la moo ko gañe. King Saliou dama koy ñaan yàlla defal ko jàmm King Saliou dama koy ñaan yàlla suñu borom defal ko jàmm li mu def noonu lu baax la def. lu baax la def yëkkat na xaalisam def ko mais man dama ni la man damaa yàgg a carte kat yëpp laa la foo ci dëkk mi ko boo doon xaalisu carte barke na mooy la barkewul du xaalis bu barke Seexul Xadiim du xaalis bu barke du xaalis bu baax munul aji màkka munul dem fenn bruit rek la mën aja jërëjëf maa ngi lay kontaan xaalis bruit rek la mën bruit kese la mën jërëjëf maa ngi lay kontaanee li ñu mayoon ci waxtu doon na ma daal di lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk yi nga xam ñu ngi lay suivre rek waaw damay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool Mbacké Balaye sa ànd ak wér ñu waajal màggal gi waajal comme que ñun ay murit lañ ay Baye Fall lañ waaw dañuy waajal màggal gi rek waaw te waaw sama safar gi maa ngi si woo Wally Ballago Seck ndeysaan sama safar gi le 10 laay safar
waaw le 10 laay safar. yu buuse nga tombé safar. waaw maa buuse ñoo tombee maa ngi ciy woo Wally balaa ko seet di ci woo gayndel ko jëloon daam yuraa ko jëloon ndaam àjjana. Njago Oro. ñun de chaque safar la ñu ñëw. waaw di woo Bira. waaw di ci woo Pape Lam seen Del Péro. xam nga sëñ Mor Thiam Ibra ñëpp maa leen ci woo. waaw di woo waaw na ñëpp ñëw laa sama safar gi waaw ma dëggal sama bopp nag. ndeysaan waaw. parce que ne sant sëñ aussi ne safar maa ngi koy demee sama koñ Caaro yi.